salaamaaleykum mbokku internet Warkha TV maa ngi leen nuyu di leen ziar seen émission conseil santé ñëw na ak yéen ci yenn ci ay ñam yoo xamante ne buñ koy faral di jëfandikoo mun nañu dimbali à ce que ñu booster suñu fertilité muy di ku góor ki di ku jigéen ki. Premièrement li ma leen di citeel mooy li ñuy woowee les légumes verts ñu am ci brocoli am ci épinard am ci kaal ñoom dañoo riche en acide folique ba pare dañuy améliorer qualité ovule ak sperme ñoom dañuy dimbali à ce que ñu prévenir les anomalies congénitales beneen bi ci topp mooy li ñuy woowee les fruits rouges muy fraise di framboise di myrtille ñoom nag ils sont bourrés d'antioxydants bi nga xamante ne day protéger suñu cellules reproductrices du stress oxydatif ba pare xam ne ku ne moins de stress ne meilleure fertilité yeneen yi ci topp mooy lan li ñuy woowee noix ak amande ñoom nag dañoo riche en sélénium benn minéral clé boo xamante ne dafay améliorer qualité sperme di favoriser un bon équilibre hormonal beneen bi ci topp muy lan nen nag moom dafa am loolu ñuy woowee choline muy benn substance boo xamante ne dafa essentielle pour la santé des ovules lekk nen nag mën na dimbali suñu yaram à ce que ñu préparer une meilleure grossesse bi mujjee ci liste bi mooy lan saumon ak poisson gras ñoom nag dañoo am loolu ñuy woowee oméga 3 day favoriser suñu circulation sanguine vers l'utérus ba pare di améliorer suñu production hormonale jox leen dig daje beneen yoon fii ci Warkha TV ak yeneen gëneel incha allah.